asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine namoon naa leen sama gars yi ba yéen ci jàmm waaw toog naa sama toogaay jeeg de pour wan leen format yi nga xamante ni moom la Alphie Cuisine di waajal ci weeru koor bi ku doon laajte faali ngoye gi weeru koor bi sama yëpp la sama gars yi heure dog tu yoroo Alphie Cuisine ah loolu wóorul mani ren Épices ni la ko fas yéene defee ci Alphie Cuisine sama gars yi bu heure bi baax bi jotee ñu daal di ñëw def ay vidéo yu gàtt ay vidéo yu saf ay vidéo yu neex yoo xamante ni gars yi ko commencé laajte xaatim ci Alphie Cuisine Facebook ak Alphie Cuisine TikTok maa leen ko tàmbaloon du ma bàyyi benn yoon ndax alkaati du bàyyi doon déedéet Ramadan ci Alphie Cuisine leen dogu ci Alphie Cuisine sama gars yi léegi nag dama leen bëggoon wan benn format boo xamante ni noonu la ñu fas yéenee def vidéo version 2024 yi ànd ceeg ren Épices sama gars yi vidéo yi day gàtt waaye explication yi day leer sama gars yi bu ko defee jot amul yow mii di seetaan rapidement nga mën a am sa idée de ndogu ayca c'est de foie de veau boo xamante ne baax na ci sunu yaram xam nga foie ñi nga xamante ni dañu animé foie de veau y a rien de tel pour rootaat faire bi nga xamante ni moom la sunu yaram soxla dinaa utiliser épice ou viande bi nga xamante ne c'est riche en cannelle, paprika, cardamome, poivre, xorom ak yeneen mélange épices yu ñu ci def xam nga boo nee épice ou viande épice ou passe-partout la parce que lépp looy togg lu am ndawal rek da ngay utiliser épice ou viande dina am ceeb moo tax ma teg sama coupelu ceeb bi dina am tomate cerise wala nga jël tomate fraîche dinaa soxla foie de veau dama ko daggal nag daf koy émincé ñetti soble yoo xamante ni dama ko dagg grossièrement persil ak ñeenti doomu laaj togg naa sama ñànkatang ba nga nale ci ginnaaw di gos bu ko defee ñu jàll ci recette bi rapidement sama gars yi bu leen fàtte abonné wu. gis sama plat bu YouTube bi nag dama bëgg bala weeru koor bi di jeex incha allah waaw ñu matale 1 million yi 1 million abonné yi sama gars yi mën ngeen ko bu ngeen ci jàppee rek dina mën a nekk abonné like ci Alphie Cuisine lay doon sama gars yi ñu jàll tout de suite ci recette bi kenn du yéen. voilà bu ko defee comme ni ma ko waxee woon persil bi la ñuy dagg ndax dagg nañu soble bi ba pare daal di dagg tomate cerise yi xam ngeen lu ma saltaado voilà léegi nag dagg tomate cerise bi mooy des tomate cerise rek wala tomate bu dijj bi booy dagg tomate nag jël paaka bi am bëñ yi maanaam paaka mburu bi moo gën a neex a dagg tomate nga xamante ni doo ko paccal benn yoon. laaj bi tamit ñu def ko directement ci sunu foie de veau gis nga foie bi dama ko dagg ay dagg yu tranché ndaw laa ko def gis nga nii. daal di def rapidement épice ou viande daal di laal tuuti xorom voilà léegi nag jege si naa voilà léegi fii ñaari pool laay teg damay saaf benn bi damay def benn bi foie de veau bi maanaam foie bi moom laay def ci première pool bi là ci deuxième bi ma ñëw def ci soble bi tuuti épice sauce voilà foie bi nag soxlawul mu yàgg ci taal bi voilà soxlawul mu jëlul temps de cuisson comme bu ñu togg ndawal voilà suñu ceeb moom pare na gis nga basmati bu baax laa koy accompagner parce que lii ñuy gré na muy détaché woo très bien. voilà léegi nag dafa mel ni soble bi baax na tomate bi dañ ko ciy def pour tàngal ko maanaam tomate cerise bi soxlawul muy ñor xaw ma moom tamit voilà léegi jël yëpp def ko fii moo ci des tey daal di jël persil ba ok ay ca nii daal lay demee sama gars yi nii rek lay demee vite fait bien fait nga am sa idée de recette lu rapide lay doon sama gars yi gis nga yëpp yi pare na léegi xam nga lu ci des nga may ko tuuti ñeex mu am tuuti sauce parce que ceeb lañ koy lekkee rek mu daal di pare nga rectifier sa assaisonnement. voilà sama gars yi émincé de foie de veau façon lomo saltado pare na de sama gars yi fi mu nekk nii dressage bi rek moo ci des ayca. foie de veau façon lomo saltado ñu àndoon ci ak ren Épices nii rek lay demee ku du ngeen di lekkee war a loxo ak nu mu ci mënti demee invité naa leen. ayca sama gars yi bonne dégustation on se donne rendez-vous très bientôt ci Alphie Cuisine comme ni ñu koy defee saa su nekk.